asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi di seetaan Darmanko TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen comme niñ ko baaxoo def nag tey ñu andil leen leneen lu bees ci réew mi muy anagraphie online muy certificat yi nga xam ne daan ko wut ci communes yi lu ci mel ni ay résidence wala ay statut famille wala yu mel noonu te ñu ci daan fay wala ñu ci daan perte ay heure ci liggéey dem di ko wuti léegi nag sunu borom def na depuis le 15 novembre bi passé defar nañ benn service boo xam ne si maanaam da ngay toog sa kër di ko mën a wut te doo ci fay dara incha allah loolu lañ bëgg a wan tey ni ñu koy defee ak nooy def ba man cee dugg ci site bi incha allah bu ngeen taaxarloo tuuti ñëw. rek comme bu ñëwee ci machine bi da ngay daal di dem rek Google comme ni nga koy defee ci téléphone beeg yëpp ñooyam muy téléphone bi muy machine bi ñooyam da ngay dem rek Google soo demee Google après dañ leen indi lien bi ci suuf nga xam ne boo cliquer ci lien bi rek maanaam page bi day ubbeeku gis nga boo cliquer ci lien bi rek da ngay gis ne nga xaar tuuti kii bi ubbeeku gis nga dafa gis nga site bi ubbeeku na fii boo ñëwee fii nga gis ne site bi ubbeeku na léegi nag ñu war a def léegi da ngay ñëw fii ci accendi al servizio al cittadino nga cliquer fii boo cliquer fii page bi day ñëw da lay andil fii léegi nag fii boo ñëwee am nga 3 possibilités mën ngaa dugg ak SPID mën ngaa dugg ak carte d'identité yu bees yi mën ngaa dugg ak carte nationale service yi ñun kon dañuy dugg ak suñu SPID nga cliquer fii entre kon SPID gis nga boo ñëwee fii ak SPID bi comme li nañ koo xamante SPID bi gis nga façon yi yëpp maanaam fu la neex mën nga fa amee sa SPID comme ni leen ko waxaan comme ñun poste lañ ko amee ñu dem poste cliquer fii léegi boo cliquer fii nag SPID bi day ñëw léegi bu fekkee ne léegi bu la neexee da ngay ñëw fii def sa numéro téléphone def sa adresse email def sa numéro téléphone soo la neexee sa téléphone boo fekkee am na application SPID bi da ngay ñëw fekk scanner kii bi après mu ubbeeku comme ñun ñu ñëw scanner ko acconsento nga daal di ubbi acconsento ak cliquer fii mu daal di ubbeeku léegi site bi ci boppam mooy ubbeeku ñu tëj fii léegi site baa ngi nii boo duggee gis nga da lay defal fii si sa kaw ci kaw nii da lay defal sa codice fiscal defal sa sant ak sa tur ci suuf après nga daal di ñëw fii nga wàcc nga xool soo wàccee ba ci suuf ngay def bind nga ñëw fii fi ñu bind richiedi un certificato nga cliquer fii soo cliquer fii wàcc ci suuf boo ñëwee fii nag da lay wax ne maanaam dana pour nga mën a lire information yi maanaam da ngay cliquer fii soo cliquer fii léegi muy téléphone muy ordinateur yëpp boo cliquer day bulo après day laaj na la yow bu fekkee ne yow pour sa bopp moo tax ngay certificat mi fii la wala bu fekkee sa famille la fii la comme ñun exemplaire li ñuy joxe nañ def pour suñu bopp ñu def nii soo defee ni day ubbeeku fii su ubbi ko fii ne day laaj ban façon ngay wut maanaam résidence wala statut familial wala statut civil wala yu comme yu mel noonu après nga ñëw fii comme ñun exemplaire ñu def résidence soo defee résidence fii boo ñëwee da ngay wàcc soo ñëwee fii gis nga fii ci kaw fii boo fi soo sélectionné ci kaw fii da lay wax ne la bii pour gratuit la doo fay bool doo fay dara mais bii nii soo fi liggéey fii da ngay fay bool mais bool bi fi mu toll fii nii temps comme jamono yi ñu toll da ngay fay bool bala 31 décembre 2021 bu rombee 31 décembre 2021 nag amatul fay bool lépp gratuit lay doon ñun kon ñu def fii def gratuit bi maanaam sélectionné fii maanaam laaj maanaam certificat bi ni wut maanaam lu ñu koy doyee ban façon la bu ñëwee exemplaire ñu cliquer fii ci kaw wàcc soo wàccee fii nag boo ñëwee fii li mu lay wax ne la maanaam da lay wax ne la bu fekkee ne da nga koo bëgg envoyer directement sa adresse email fii ngay cliquer mais bu fekk boobaa ne day fekk nga enregistré wu ak sa adresse email fële ci site bi su fekkee da nga koo bëgg escalier ci ordinateur wala ci téléphone bi fii ngay def fii ngay sélectionné
boo sélectionné da lay defal antiprima bi da ngay contrôler ndax bi mu la defal boobu la noonu la ndax liñ ci bëgg yëpp gis nga ko ci am déet après moo soog a ñëwaat soo defee antiprima bi da lay ubbil page bi nga wàcc suuf soo wàccee suuf gis nga da lay gis da lay defal nii gis nga certificat ba gis nga ok gis nga antiprima bi mu bind ci kaw nag antiprima bi day deñ gis nga lii mu bind ci kaw antiprima day deñ après bu fekkee ne xool nga gis say tur ak say sant yi mu la ci defal yëpp ba pare bu baaxee après da ngay yéegaat ci kaw ñëw fii nag fi ñu bind obtenir certificat nga daal di cliquer fii boo cliquer fii da ngay gis ne dana koy télécharger ak PDF gis nga nii dana koy wàccee fii suuf ak PDF gis nga bu ko wàccee fii ci suuf nag ak PDF gis nga bu paree boo cliquer te ubbeeku normal ñu xaar tuuti mu ubbeeku gis nga mi ngi ni day ubbeeku comme maanaam bi nga jógee maanaam bi nga jëli ci commune ba lay doon gis nga day am code ci QR beeg yëpp lay am maanaam comme ni nga comme bi ñu la jox ci commune bi la muy jëriñ bii nii foo ko yóbboo foofu lay jëriñ kon noonu la ni nga koy defee bu fekkee ne nag sa maanaam da nga am imprimante pour boo koy estampare fii ngay cliquer su fekkee da nga ko bëgg a enregistrer da nga koy enregistrer fenn pour yóbbu ko fenn ñu estampare la ko kon lii mooy li ñu leen indi doon tey ci certificat yi nga xam ne dañ koy defe gratuit léegi ñu lay ñaan nag yow mi nga xam ne yaa ngi suivre canal bi te abonné ko nga abonné yow mi nga xam ne abonné nga ba pare ñu ngay partage vidéo yi ngeen mën a jàpp ci liggéey bi ngir bu mu defaatee beneen vidéo nga mën cee jot ni mu gën a gaaw